dal ñu daal di xam ne ku jàpp daal bu ceene yonent bi daa bëgg xoolal ma loolu ba benn waaye bu ñàkk solo taxaw ne yonent bi mës naa bëri loolu dégg ngeen ko ak nag ba fi kenn noonu laa xam yéen ñëpp ko dégg mu ne sallallahu alayhi wa sallam mës naa bëri yonent bi fu mu mës a bëri ak bëri ngi kon dafa doon sotte ko ay saafara njamb na ma yàlla baal di dóorante loolu la def muy bëri te bëri ba mu bëri woon du loolu nit ku amoon kattan la gis kooku ku mës a téye doo yëngatu yonent bi won ko moo ci sax ay yërim la sol nii taxaw ak moom mu ne yonent bi boo ma mënee daal ma tuub dugg ci lislaam ndax xam naa ne yow ma la jàppee doo gis bi te Sëñ Tuubaa nee na kattan yi ci àdduna yëpp ci kattanu yonent bi lañ ko génne te koo gis mu tal di tëb nii nee na benn partie la rek sous-ensemble la bu ndaw ci kattanu yonent bi nee na àdduna bépp buñ leen boole woon ak malayka yi jinne yi moo leen ëpp doole xam nga kooku moo tax ku koy foowee nii man mos naa dégg sax ku organiser gàmmu ñiy woy yonent bi ci orchestre yi organiser ko Sénégal nga xam ne woykat yi orchestre yi dajaloo ne dañuy woy yonent bi te xaside yi nekk fi bindu gaa yu baax yi ne fi alxuraan ne fi ñu bokk fi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko waaji ne boo ma daanee ma dugg ci lislaam moom sax nit ñaa ngi koy nettali ne waaye moom ni ko yonent bi daane sax mënu ko nettali nii ndax nee na kattan googu dafa ne amul ci kaw suuf moom daa jékki-jékki rek gis ne mu ngi ci suuf moom mënu kenn mënu laa wax da ko yenoom da ko riñaan kenn mënu laa wax lu mu ko def waaye daanu ci suuf jóg jox ko loxo ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu la ñuy firi naan yonent bi daa bëri Cheikh Ibra nee na buñ demee bu mujjug jamono am na ñoo xam ne nii benn mbir képp mooy doon seen yitte rek ko tijaar bénéfice bénéfice su njaay képp mooy doon seen yàlla mooy doon seen yonent bi xamuñu leneen te ay jullit lañu tuddee seen bopp moo tax gis nga ko tey jii boo demee Italie wala nga dem feneen saa buñ nee sëñ sàngam dafay ñëw wala dañuy wàcc kaamil wala nangam gars yi dañ naan na ngeen ko def bés boo xam ne marché sàngam doo am de te xamuñu ne dem ci ndigalu yàlla ku ko def ku nekk lépp loolu rawle woon di nga ko dab ba dàq ko ba am lu ëpp lool. Cheikh Ibra nee na am na ñoo xam ne bénéfice yu njaay rek la ñu xam xamuñu leneen xamuñu yàlla xamuñu yonent bi xamuñu leneen maanaam lu jóg rek nu ñu fexe ba am dara li ñuy lijjanti waaye xamuñu leneen mu ne wacca hiilatu nisaa maanaam dañuy jël jigéen weesale ko génne ko ci cadre bu rafet bi ko yàlla dugaloon ndax xam nga fi mu nekk nii dafa am erreur yu mag yu ñuy def Cheikh Ibrahima moo ko wax nii nee na erreur yu mag yi ñuy def mooy dañuy jël li yàlla santaane nga xam ne moo gën fuuf ci jigéen gën a doon noflaay ci moom gën a baax ci moom ñu sant ko ñu jëlal ko ne ko da ngay tollu góor bi mooy da ngay dugg ci coono boo xam ne dindi sutura si ñu la defaloon xaal wi sa bopp di def lu la neex di wax lu la neex te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li cër bi mu jox jigéen ci lislaam loolu danañ ci ñëw ci kan ba ñu xam ne lislaam nii ko gaañ yi waxtaane sax demewut noonu du noonu jigéen cër bi ko lislaam jox dëgg ñu bare ngi waxtaan waaye daanaka du mënuñu ko leeral ni mu demee dëgg-dëgg dégg nga nee na am na ñoo xam ne ñi jotaayu jullit comme nii Cheikh Ibrahima nee na bu booba wa yaxzaruna julla sa al muslimin am na ñoo xam ne li ñu gën a bañ mooy ay jullit yu daje di jàng alxuraan di jàng xasida di waxtaan ci yàlla nee na loolu yooyu jotaay li ñu gën a bañ léeg-léeg ñu ne waaw gars yi li ñu def ne ñu ne kat dañuy sant sëñ bi mu ne ah tardé rek ñii réew mi nit ñi ñëw fi di wut alal ñu naan dañuy sant wal fuqara nee na tamit Cheikh Ibrahima nee na ñi ñàkk ñi ñoom lañu gën a génn maanaam dañ leen di ginnaawal ba xeet bu ñu bokk bu nekk lu ñu bokk ak nit ña
ak lu ñu am waajur yu baax ginnaaw ñàkk nga rek yow bokkoo ci dara xam nga lii muy wax xam ngeen ni dëgg la loolu la ñuy dund ñun ñëpp te mu ñu nii wax ko nee na noonu nag lañuy bàyyee bàmmeel yi bàyyi soxla woo fa ñu mujjee tëdd di defar àdduna te àdduna nee na te siiru miraasam dañ koy miraas rek nee na loo fi mën a am Cheikh Ibrahima nee na moo tax mu bëggoon def muxaddima bi ci ni muy jàngale tawhid man bu ma sañoon rajo yëpp waxam lañ ciy jàngale moo gën a direct moo gën a wér moo gën a leer te gën a dëppook jamono te ñu ngi ko fi bàyyi nag defe ni jàngu mu ne léegi buñ ko miraasee say doom lañ koy jox te du leen jariñ dara waaye daal di wax ni jullit dëgg inna allaha ashtara min al muminina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna daal di ne kama xaala sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima wax de yaa ibadi al maalu maali wal jannatu jannati ishtaraw maali bi jannati Cheikh Ibrahima nee na suñ borom nee na jullit yépp jaay nañ seen bopp yàlla ba soxlaatuñ seen bopp dara kon xam nga loolu mooy jullit fekk yaa ngi bëgg dara ci sa bopp te loola nangu woo ko jox yàlla rek Cheikh Ibrahima ne si jullit des nee na kon maa ngi leen di fàttali li yonent bi wax lii boo gisee ma koy wax ni dama bëgg ñu baree bari delloosiwaat seen xel te xam ne Cheikh Ibrahima Fall du ay caaxaan ñi ragal yàlla yëpp moo leen gën a ragal suñu borom ñi jub ñëpp moo leen gën a jub ñi am tawhid ñëpp tawhid ji mu yor kenn yoru mu ne suñu borom yonent bi nee na yéen jaam ñi alal ji sama alal la àjjana ji sama àjjana la jël leen alal ji jëndi ko àjjana boo ko defee loolu mun noonu nañ cee dem ba mu gën a sori waaye nag dañ ci doon barkeelu rek ci waxam jooju ngir yàlla dimbali ñu ba ñu xam ni suñ borom delloo ko lépp rek moo am solo léegi gudd na lool sax wax ji mu wax dem na ci wax na ci buur yi wax na ci sëriñ si ni nga xam ne ni la ñu nekkee ci nit ñi doon saafara ci xoli doomu aadama yi bu ko defee loolu doy na sëkk ndax li tax moom mu waxee ni mooy sëñ Cheikh Khadim Sërif Asan nee na Cheikh Ibrahima daa mos a wax sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke wooteel ma xaajal lépp leer wooteel ma xaajale lépp leer wax du xóot la nag nga xamante ne ñu bari xamuñu li mu wax léegi nag xaajale bi mooy leeral lépp bu ko defee nag xasaayid yi sëñ Ousmane daf ma waxoon ne bëgg nañu waxtaan ci xasida xam nga xasida ñu bari nañ def ne xam nañ ko te lu na xare xam jàng xasida ba noppi jikko ju ñaaw ak melowu ñaaw yàqat la nga jàngoon lépp loolu lu mat a bàyyi xel te dinañ ci waxtaan bu soobee yàlla xam nga xasida nit ñi xamuñu ne lu doy waar nañ ko déglu bu baax nag ndax du bokk ak waxtaan yooyu nga xam ne dañ lay wax naa xasida yi nii xasida yi naa xasida yi nii xasida la pour ñu xam ñun xasida yi waaye bu fi kenn jóge nag naan dara kooku ku ko topp daanaka dootoo jàng alxuraan da ngay def ne xasida yi lépp Sëriñ Tuubaa li mu ëmb lépp munu koo def ci lu dul bind lu toll ni lii mu bind ndax amul fu mu xaj bàyyi nañ muy dégg li mu ëmb ci njariñ lépp nit ñi mënuñu ko liggéey lu tax mu jox leen nit ñi mënuñu ko defale ba jot luy tax ñu mérité mu jël xasida fan la jóg xam nga xasida li tax mu doy waar mooy xaaf la jëkke xaaf ngay jëkk a wax xam naa ñu bare ngi defe ne am na fu ma jëm sax waaye bu ma sañoon ñu teelu ko bu baax a baax soog a wax saat
soo ko wax yaa ngi xëcc saat xam nga muy ñetti araf xaaf saat ak yaa mu des ñaari araf muy dee ak alsaxer xam naa sax ñu bari dañ defe ne ni alxuraan doone 114 saar ak juróom-benn fukki si lay bëgg wax waxuma loolu waat yi alxuraan waat yi yàlla waat yépp ci alxuraan nga xam ne jëmmi alxuraan la wax waxul kitaab turu alxuraan la tudd waat yi mu waat yépp mooy ñetti tàmbali yi kan moomu ci mën a wax benn xaaf wal quraanil majiid dégg nga loolu tax xasida tàmbalee xaaf waat googu xam nga baatu xasida fi la ko sëñ Tuubaa fekk waaye nag lim ci am mu ngi mel ni baatu murid fekk na ñu koy utiliser lu yàgg waaye lim ci am nag kenn amu ko ci ndax boo demee Cheikh Ahmad Tidiane ci Chérif ay taalibe murid la leen di wooye Seydina Abdul Xaadir Jilaan ay taalibe murid la leen di wooye ci Fuyudaat Rabbaani ñoom ñëpp xemme mën nañ turu murid xam ne ku jëm ci yàlla noonu lañ lay wooye waaye nag Serigne Touba la yàlla may tur woowu waa këram tudd ko ba yomal fi am te maanaam turu tariixa boo xam ne turu yàlla la tamit ci yoonu murid la am yaa muridu turu yàlla la de ci turu yàlla yi la ko xamal ngeen loolu mooy tur boo xam ne day définir ki bëgg a jëm ci yàlla ak ki àgg ci yàlla ak yàlla ci boppam xamal ngeen loolu Baye Ousmane loolu dégg nga ko benn tur boo xam ne day turu yàlla la di turu ki bëgg àgg ci yàlla te àggul di turu ki àgg loolu moom mënuloo wër benn tur ci àdduna ba gis tur boobu mel na ñu dencal ko fi Serigne Touba yàlla ne xaaf wal quraanul majiid moo tax kuy jàng xasida na nga xam ne kente saasu alquran ngay jàng maanaam mbóot mi ci biir ci nga ne te alquran law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun alquran suñu borom neen su ma ko wàcce woon ci montagne bi day tasaaroo xanaa ni ñu Sëñ Tuubaa defal ci alquran def ko ci xasida yi war nañoo xam ne loolu moom war nañ ci xam xalaat dara boobu kii li mu bind nii xaaf wal quraanil majiid mooy xaafu xasida te fii la Sëñ Tuubaa fekk baat bi xam nga fekk fi baat teewul baat boobu ñu dencoon ko fi ngir boo ñëwee am ci lu kenn amul waaw loolu dëgg la àdduna sax da ngay gis koo xam ne kii day mujjee juddu am domaine boo xam ne da ciy am lu kenn amul te fi la fekk domaine la dëgg loolu dëgg yaa leen wax dëgg la nag yéen itam yéen xanaa da ngeen a sonn Baye Fall yeex yéen muy ne daa sonn moom lébu bi dafa sonn ah ok gars yi bu leen nelaw nag da ngeen di kii itam mi ngi nelaw kii sa ginnaaw Baye Fall macha allah dégg naa da ngeen xëy ñu leen di sakarloo ba na ngeen ni yéen tamit te kar si dafa bari dégg da ngeen di yow nag waaw ah am na ko yëngal bopp bi fii xam naa moom itam melo bi da koy bëgg dégg nga bu ko defee dama bëgg ñu waxtaan woo xam ne ndax xam nga yéen ñi li ngeen woote nii dafa war a am njëriñ ci ñun kon Sëñ Tuubaa baatu xasida fi la ko fekk waaye xaaf wal quraanil majiid yàlla dafa jékki-jékki rek wax benn xaraf ba fii ñuy waxee nag gaa yi réy nañu lam ni waaye kenn ku la mën a firil xaaf amul gaa yi moom léeg-léeg ñu Ibnu Abbas nee na diw ñee na waaye boo nee sëñ bi alxuraan de ku dul julli nekku ci Baay Faal nekku ci nga ne ko waa luy xaaf na loolu na xaw ma ko mas ngaa gis téere boo xam ne xamoo luy kaaxee ay misaal xamoo luy xëyum ay siin xaaf xamoo luy alif laam miim xamoo luy alif laam miim raa yooyu yëpp xamoo ko ba noppi te luñ wax nga ne mi ngi ci luñ wax nga ne néew ci doomu aadama dëgër fi Cheikh Ibrahima nee na làkkat sax day taxaw sa di làkk doo dégg li muy wax te yàllaa ko ko ilham rek nga bëgg fi di waxi yàlla
am koo ci yóbbu safara te kat koo ci gis kat ñi muy yóbbu safara mooy ñi bokkalu tarix doomu aadama gàtt xel waaw da ngay gis koo xam ne bu waxee ba noppi danga naan maanaam ku bokkul ci tarixa bu mu bokk rek safara ñu jëm te kat ci alxuraan la koy teg nee na kon léegi xaaf boobu mooy baatu xasida xam ngeen lu tax xaaf boobu tàmbalee alxuraan ñetti saar yi ci mujj nu mu tàmbalee xaaral ma laaj Boubacar foofa lu mu wax dama koy wax mu leer xul huwa allah lu mu tàmbalee xaaf xulama si béréb bi naas lu mu tàmbalee xulama si béréb bi falax lu mu tàmbalee loolu tax xasida tàmbalee xaaf wala ma bàyyi noonu waaw parce que suñu bàyyi Ousmane ma soññ ne ma waxtaan la ci xasida yi daa xam nga Cheikh Ibrahima moom li mu xam kenn xamu ko li nit li muy xamal nit it nit ñi xamuñu ko lépp Sëñ Tuubaa moo ko yor kon nag jàppal noonu bu baax jàppal xaafal Alxuraanul Majiid jàpp ne lan moo tax ñetti saar yi mujj ci alxuraan jeexee xaaf moo tax xasida tàmbalee xaaf mbootum alxuraan yëpp lañu dëxëñ ci xaaf boobu alxuraan ne wal Quraan daal di andi turam Majiid lu rëy alxuraan mu rëy yàlla ne maa ngi wax xaaf waaye maa ngi waat ci alxuraan mu kawe mi ban arafa ci tegu saar amul saar bu tàmbalee saar lu ci tegu wal Quraan lu ci tegu zikr saar wal Quraan dégg nga ñetti araf yi jiitu yëpp yàlla daf ca waat tudd alxuraan kon nag ñun xasida yi ñuy jàng dama bëgg ñu xam ne lu ko gën a màgg amul ci kaw suuf xaaf wal Quraan saad wal Quraan zi zikr bal lazina kafaru fi izzatin wa shiqaaqin moo tax gis nga réew mi ñi jàng xasida yi ñëpp dañu waroon di leen defal daayira di leen cotiser di leen jox waxuma ñuy durus ñi kuréel kese ñi koy jàng rek laa wax moo xam du kuréel moo xam ku koy jàng ci kër yi moo xam ku koy durus gis nga ñoom bu dul woon ak ñoom kenn du fi ne mbootum alxuraan boobu suñ borom di wax ne bali lazina kafaru fi izzatin wa shiqaaq izzatin boobu ak shiqaaq boobu buñ dul woon jàng xaside yi fii duñu mën a nekk ci biir yëf yi maa ngi leen di wax lu xóot wala am na ñu xamoon ne loolu mooy xasida waaw léegi yaa gi nag ban saar moo tàmbalee yaa te yàlla waxaat wal Quraan yaasiin wal Quraan waaw lan moo tax xasida tàmbalee xaaf saad yaa suñ borom ne xaaf wal Quraan saad wal Quraan yaasiin wal Quraan te yaasiin lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax xalbul Quraan jànkatu alquran bi de moom mu ngi xoolal dégg nga loolu yaasin wal Qur'aanil hakiim xaaf wal Qur'aan lu mu ci teg Majiid tur yàlla la saad wal Qur'aan zi zikr day delluwaat ci alquran yaasin wal Qur'aanil hakiim mooy baatu xas bi mooy xasida bi léegi nag mu des ñaari araf deel ji ak alsaxeer yooyu du ay tàmbali saar li xasida dëxëñ ñaari deel googu ak alsaxeer xasida deel ñeent la valeur numérique am ñeent la mooy ñeenti yëf yi nga xam ne benn xasida mënu koo génn assalaatu matxu fiq tasawuf
xasida yi xasida julli ci yonent bi rek a am ak xasida tagg yonent bi ak xasida buy jàngale diine ak xasida buy wane tolluwaayu Sëriñ Tuubaa tasawuf wala gis ngeen fi ñeenteel xasida mënu koo génn. léegi mu des alsaxeet bi alsaxeet juróom la juróom yi mooy li nga xam ne moom la xasida di wax te génn muy allahu muhammad islaam alquran hadis. xam naa bu ñu ñëwoon foofu rek nit ñi xam ne xasida lu mat a jàng la. est-ce que moo tax mu ne lii moo tax mu ne min nii lahu xasaa'idi rufi'at lil arshi wal kursi wa hiya nafa man samay xasida day jël nit yóbbu ko ba ars ak kursi dimbali ko fa ba malayka yëpp xam ko fa mbiram ñëpp di ko waxtaane ci kaw asamaan nee na noonu la sama xasida defal ni ne nit dana ne fi kenn xamu ko te muy jàng sama xasida yi ba malayka yi suñu borom yëpp xam ko te waa àdduna duñ ko xam te xam naa nit ñi nag ñoo xam la amul solo ginnaaw ñoom mënaluñ seen bopp dara te malayka yi ku ñu xam xam nga nuñ lay xam wa yastaxfiruuna lillaziina aamanu fuñ toll dañ naan yàlla jéggalanti ku jàng xasida foo toll malayka yi ñu ngi sàkku suñu borom mu jéggal moo tax mu ne isa katabtu lu ci tegu ah aftaza ah waaw waaw kay wa sabaxat malaayika tibaax isa katabtu ahtaza arshil baaxi xam nga loolu soo ko tegoon ci lan bi diini ne ku ko ñemee wax dootul dégg fu ko waxaat bu sëñ Tuubaa wax su ma dee bind aras bu ñu la ko doon wax tey jii di la ko expliquer di nga xam ne moom loolu moom wax la joo xam ne ji moom rek ko ñemee wax su ma dee bind aras day yëngatu malayka yëpp ànd di wax subhanallah moo tax mu waxee na ko ne am na boo xam ne isa katabtu ihtiza arshil maliki wa sabahat bi tasbihi kulla maliki nga xam ne day bañ ñu ne benn yoon la ko waxoon dafa daanoon ñemee du ko waxaat xam nga gars yi dañoo rëy la ndax am na benn waaye boo xam ne dañ ko ne Sëñ Tuubaa day julli ci géej gi mu ne non non loolu du dara ay jaar yu léegi indi la rek waaw gis nga doomu aadama ni mu doy waar ko dem ci digg océan sànni daram wàcc julli te yàlla rek a tax ba muy wàcc léemuwul ñaanul yàlla mucc xalaatu ndax dana dellusi nga ne jàll bu mu jële ind la am na benn waaye bu ko ma sama bokk na ci njariñu xasida waaye dinañ wax naa leen ne nag bu ñu waxee njariñ la ba noppi dinañ wax tamit ñi koy jàng gémmiñ ñi leen di dugg léeg-léeg erreur yi ñuy def ci kaw xam ne xasida baax na rek ñi di ko jàng defe ne lu leen neex wax lu leen neex def ko ñu gis ñoo la gën loolu tamit nag xasida day defar jikko waaye du ñaawal jikko léegi nag dinañuy wax maanaam Sëñ Tuubaa lan la bindal boppam wax ne moo nekk xasida yi moom li mu waxal boppam waaye nag daa mel ni xasida yëpp dañ leen tënk ci genn xasida muy Nuuru Daarayni xam naa ne tey jii moom Badara dana bëgg lool Nuuru Daarayni lu Sëñ Tuubaa mës a bind ci xasida wax ne xasida mën na ko def na ko ci Nuuru Daarayni wax ne lii la xasida yi jariñ moo tax Nuuru Daarayni moo tax ñuy wax ne bu ma sànni ana xasida sàngam bu ma sànni ana sama téere bi rek nga xam ne Nuuru Daarayni lay wax xam nga lu tax ñu wax loolu li mu jël la newoon ci téere yëpp def ko ci loolu tax muy ana sama téere ba
waaye waxul ne moom mooy sama téere yeneen du sama téere téere yi dañoo nekk ci biiram boo seetloo Nuuru Daarayni moo ëpp waj al kitaabati ak waj al xurufiya moo ko ëpp ci xasida yi waj al defal kitaabati sama téere waj al defal xurufi samay araf waj al nisaami nangam nangam loolu ca la defee lépp boo seetloo ci jeexlu Jaalibatul Maraaxib loolu tamit Ousmane dana ci bëgg na boo seetloo dafay wax wajal xurufu za nizaami sarmada busharatan azimatan li ahmada loolu képp jar na jàng xasida ba fa nee na mbég mi sama xasida di def yonent bi nga xam ne bu ko déggee te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xabroom bi mu tëdd ne mbaa xamoon ngeen ne ku julli ci moom dafa am lu mel ni malayka mu fa teew moo xam ne antenne parabolique lay nuróol malayka moom benn émission buy dox ci àdduna koy ñaan ci àdduna mu ngi lay dégg te mu ngi tiim xabru yonent bi bu dee jour ordinaire soo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jottali mais bu dee guddi àjjuma nag direct lay doon dañuy ubbi antenne bi micro bi gars yi la wax dañuy ubbi antenne bi xamuñu ubbi antenne dañuy wax rek guddi àjjuma yonent bi dañ koy ubbil antenne bi malayka du fa ne dara du fa ne lu waaye wax mu dégg te boo jullee ci moom mu tontu la moo tax sëriñ bi def wax ne wajal xurufi sa nisaami sarmada Jaalibatul Maraaxib defal araf yii busharatan azimatan li ahmada na doon mbég mu rii ci yonent bi ba mbég mi kenn du xam nu mu toll maanaam fu mu dégg téere bi rek ne mbég moo xamante ne bii mbég mi du am yemuwaay busharatan azimatan xam nga bu bindoon benn téere boobu rek benn mu ne wadfax bihi xabla tawajjuhi lain ila siwa xaariihi antal muin seytaane ni ñëpp ragal ni ñëpp di muslu Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne kii mu ngi jàng téere bii balay commencé xablu la wax bu tegee téere bi jublu ci rek li nga ma koy jëkk a fàggool mën na tàggoog seytaane ba nag balay wax benn arab na ko seytaane ba bu wir bu mu doon ci dara ci moom bu mu laala ci alalam bu mu laala ci dara te loolu day nit dana jàng alxuraan ba doyal seytaane taxaw si rek ne la ba nga noppi rek te nee na wadfax bihi xabla tawajjuhi llaahi ilaa siwa xaarihi antal muin ku jot Jaalibatu ni teg ko ni képp ne ma fas ko yéene jàng Sëñ Tuubaa nee na garanti naa la ne la seytaane moom tàggoo ngeen wajlub li man yaqra'uhu xayra murad waslubhu yaa rabbal wara xayra marad képp koo xam ne que mu ngi koy jàng li ñuy sàkku ci àdduna yëpp la ci gën fu mu nekk dañu leen baax fu mu nekk lañ fay joxe la ci gën na ko am waaye maanaam bu mu am li gaa yi am te ñuy xaside jar naa jàng de te sellal ko te wattandi ko nag jàng ko ba noppi yenn ci deru gaa yi naan du ko ñu tudd nga ne saret la jëmul fenn buñ tudd nga ne dëmm la dañ koy doon de mooy du ko def fekk góor su la gën a set wicc nga wax ko wax ba kenn mënu ko jox loxo te lam yu ngay jàngi xasida moom ngay waxee loolu la nit ñi xamul li tax nit ñi àggatuñ ci yàlla amatuñ li ñu war a am te sëñ bi lii mu wax dara mënu ko di mag ñi dañ daan jàng xasida ba noppi téye seen lam moo tax lu ñu wax moom xam nga am na ku ma sa romb Sëñ Tuubaa sëriñ bi ne wala waxtaanu xasida yi neexu leen fi mu ne yéen kat da ngeen a sant loolu sama gars yi da ngeen jël baax na sëñ waaw xam nga taxaw toog ci àdduna lu ñu séddale lu ci ne la ci gën ñu jox la ko sëñ bi loolu lu koy may nit ki waru cee góorgóorlu te sëñ Tuubaa nee na Jaalibatul Maraaxib képp ku koy jàng xam nga am na bés mu ne nit kër gu mu am sëñ Tuubaa nee na kër gu téere bi am ku fàtt ci buntu kër ga te bokkul ak borom kër gi dara sax ci téere bi lañ koy àgg léegi nag dañu wax li tax loolu ndax tamit looy wax lu nekk dama koy wutal ay tànk yu wér nit ñi xam li ngay wax
mu ne kuy jàngi Jaalibatul Maraaxib lu ñu séddale lu ci ne bu ko ci jox lu dul la ca gën nañ ko jëkk sédd la ca gën ba noppi soog a jox ñi ci des mu ne encore waxam li man yaqra'uhu maa yaxabitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsit ku ko jàng ku ne na nga def ci biir jëmmam loo xam ne ku dul moom rek gëni na la déggal ma loolu waaye ah xam naa waaw loolu képp dafa doy sëkk ci njëriñu xasayid bi Sëñ Tuubaa mu dellu wax ne ci Nuuru Daarayni wajal xuruufaha bushaaratin tuniir xalba lihi biha yusalli yaa muniir li gën a jafe ci jamono yi mooy xol bu leer xamoon ngeen loolu fi ne ñu ko am bareetul de ah waaw kay xol bu leer moo am solo ci nit te nag xol yi lëndëm na xeetu lëndëm goo xam ne sax bu nu ko doon wan ñu ñun ñëpp ñu waaru ci yàlla boo gisee waaw mu ne yéen moom day mel ni fi mu toll nii yeewoo ko leen ba léegi kon nag mooy yee leen ndax mel na ni yéen déggoo leen cat bi fi mu toll nii ndax lii moom buñ koy baaxee ku nekk di ko xamal defe naa moom maanaam yiw ji ci ne buñ leen ko xam boo leen ko xamoon di ngeen joxe loo leen am ba joxe loo leen moomul sax kon doo bëgg ngeen làmb poos yi ngir jëmmi Seex Ibra ngir jëmmi Seex Ibra laa ak ngir jëmmi xasida yi da ngeen indi ko fii kon nag bismillah ay ci murit jërëjëf bu baax jërëjëf xam nga jotaay li ci ëpp solo mooy moom njëkk xam nga bu nu neexoon tey jii di nekk fi di wax ay muxjisaat ak sëñ bi bokk sëñ bi ne Jibril ñëw na fi léegi yooyu moom dañ ko war a weesu ndax ñun nañu wax li nga xam ne buñ fi jógee ku ne am matt boo mën a jariñoo dem jariñoo te Sëñ Tuubaa daf ñu fee wëccal dama leen wax ne leen dafa am lu ko yàlla jox loolu waxaguma leen lan la te xajul fenn mu sol ko ci ay araf ndax mënu ko denc fenn xajul ci àdduna xajul ci àllaaxira xam nga boobu li ci jëkk mooy sëñ bi dafa am lu mu wax ne ujuruhum law abadu lii wasala bi leen di xam min rabbina fa wasala déggal loolu lam yakku mislu zaali xayri wala yura li xayri farra man taxawala sëñ bi boobu may rek jar na topp sëñ Tuubaa di liggéey ba faat nee na ujuruhum seenu pay law abadoo doonte jaamu woon nañ yàlla lii wasala yàlla jox na ko maanaam yéefiir yi nar a am ci àdduna yëpp nar a dem sawar nee na jaamu naa yàlla ba yàlla jox ma seen kër yi àjjana yi ak lañu waroon jaamu buñ jaamu woon lañ cee fay mu ne bi la tixan te loolu nag xajul fenn doon kenn mënu la ko wax mu ne te fa wasalat dafa agsi te man bu wépp daan ne lam yakku mislu zaali xayri lii ma leen wax di ngeen dégg ku leen wax ak may ba tay waaye du ngeen dégg te ku leen wax lii déggaat ngeen ko feneen koo xam ne xoolal nasaraan yi ak ñu weddi yàlla yeeg animiste yeeg ñi ci gëmul suñ borom ak ñëpp mu wax ne buñ jaamoon yàlla la leen yàlla amel ca jaamu ga lépp suñ borom comptabilisé na ko def ko genn fay jox ma daal di waaye nag lam yekku zaali xayri
du ngeen